salaamaaleykum mbokk yi ni déglu ak di ñu seetaan amaat nañu mbégte dellu siwaat fii sunu jotaay jukki te ñu tuddee ko sunu yaakaar jukki tàmbaloon benn jukki ci téereb Macë mi nga xamante ni bokkoon na ci fukki taalibe ak ñaar yi Yeesu tànnoon ba muy tàmbali liggéeyam. kon ñu ngi leen di wax ni ñu ngi wéyal ci jukki loolu tey dinañu xool saar juróom bu téereb Macë lan lañ ciy jàngat tey donc ñu ànd ci njàng moomu. ku xedd jigéen njaaloo nga. xedd mooy nga mébét ko nga bëgg ko ci sa xel te it dégg ngeen ne waxoon nañu bul njaaloo waaye man maa ngi leen di wax ne képp ku xool jigéen xedd ko njaaloo nga ak moom ci sa xel. bu la sa bëtu ndeyjoor bëggee yóbbu bàkkaar luqi ko sànni ko fu sore ndaxte ñàkk benn ci say cër moo gën ci yow ñu sànni sa yaram wépp ci sawara. bu la sa loxo ndeyjoor bëggee yóbbe bàkkaar dagg ko sànni ko fu sore ndaxte ñàkk benn ci say cër moo gën ci yow ñu sànni sa yaram wépp ci safara. fii ci tënk rek Yeesu nee na boo xoolee jigéen ci sa xel rek nga xemem ko nga bëgg ko nee na njaaloo ko. bu ñuy wax jigéen nag jabaru jàmbur moo tax ñuy wax wala jëkkëru jàmbur nga xool ko xemem ko nee na njaaloo nga. bu njëkk dañ daan xaar nga def jëf ji ñu fekk la si ñu daal lay àttani bàkkaar waaye Yeesu nee na boo ko defee ci sa xel ndax bu fekkoon mën na nekk di nga ko def ndax def nga ko sa xel ba pare. mu teg ci ne sa bët bu la naree yóbbee bàkkaar nee na nga loqi sa bët sànni ko te yow nga muccal sa yaram moo gën nga ñàkk benn cër dem àjjana moo gën nga ñàkk ñu jël sa yaram yépp yóbbu ko safara. donc sa bët wala sa tànk wala sa loxo bu la naree yóbbee bàkkaar mu ne nga dagg ko ngir nga mën a musal sa yaram yépp moom moo gën. waxin la nag dafa laaj déggin. ñu wéy ci njàngale bi ba léegi waxoon nañu ne ku fase sa soxna nga bindal ko kayitu passé waaye man maa ngi leen di wax ne ku fase sa soxna te du ci njaaloo yaa koy tegtal yoonu njaaloo te it ku takk jigéen ju ñu fase njaaloo nga. donc fii Yeesu mu ngi ñaax rek ci tënk bañ a fase. bul weddi sa giiñ maanaam nga waat ba pare weddi ko comme ni ñu koy waxee léegi waxeet nga giiñ ba pare weddi ko. donc dégg ngeen itam ne waxoon nañu maam ya ne leen bul weddi sa giiñ waaye li nga giiñ def ko ngir borom bi boo giiñee dara def ko. waaye man maa ngi leen di wax ne bu leen giiñ dara bu mu doon ci asamaan ndaxte moo di jalu buuru Yàlla, bu mu doon ci àddina ndaxte moo di tegukaayu tànkam, bu mu doon it ci Yerusalem ndaxte moo di dëkku buur bu màgg bi. bul giiñ it ci sa bopp ndaxte mënuloo weexal mbaa ñuulal benn ci say kawar. sa waaw na nekk waaw, sa déedéet na nekk déedéet. loo ci teg ci iblis la jóge, loo ci teg ci seytaan la jóge. kon Yeesu mi ngi wax ni boo giiñee def dara def ko ngir Yàlla. mu teg si ni ñi xam ñooy taalibeem ñi xam ñoo ko gëm di ko toog mu ne bu leen waat bu leen giiñ sax. sa waaw na nekk waaw, sa déet nekk déet. leneen loo ci toftal rek ñu ne ci seytaane la jóge. neel waaw wala déet te loo giiñ def ko nga def ko ngir màggal turu Yàlla. bul fayu. donc am na ñuy wax bët ak bët tànk ak tànk dóor fayu waaye Yeesu moom nee na ay taalibeem bul fayu bu leen fayu. te it dégg ngeen ne waxoon nañu bët koy fay bañu koy fay waaye man maa ngi leen di wax ne bu leen kañ ku leen def lu bon waaye ku la pes ci sa lexu ndeyjoor jox ko ba ca des. ku la bëgg a kalaame ngir jël sa turki nga boole ci it sa mbubb mu mag. ku la ga nga yenul ko doxub 1 kilomètre àndal ak moom 2. mayal ku lay ñaan te bul jox gannaaw ku lay leb. Yeesu nee na bu ñu fayu. ku la pes ci doxal sa lexu càmmoñ jox ko sa loxo ndeyjoor. kañ ku la def lu bon bu ko topp ci lim lay def. loolu la wax. bu leen forcé nga yenul ko dara ci benn defal ko ci 2. bu la nit di leb bu ko woon ginnaaw lebal ko soo amee. mu ne it nga may ku lay ñaan. donc waxin la dafa laaj déggin comme bu ñuy wax fii bu la nit waxee gawee nga yenul ko 1 kilomètre nga defal ko 2 ay waxin la. am na yu bari yoo xam ne mën na dox suñu diggante ak suñuy dëkkandoog suñuy mbokk ñu mën leen ko defar ngir wone suñu pas-pas si Yàlla, ngir wone suñu bëgg bi nga xam ne am nañ ko si Yàlla. ndaxte mën a bëgg Yàlla mi nga xam ne doo ko gis te nga ni da nga bëgg nit ki nga xam ne yaa ngi koy gis te doo ko defal lu baax. donc am na solo.
dégg ngeen ne waxoon nañu soppal sa morom te sib sa bañaale soppal sa morom te sib sa bañaale waaye man maa ngi leen di wax ne sopp leen seeni bañaale te ñaanal ñi leen di fitnaal ngir wone ne yéene doomu seen baay bi nekk ci kaw ndaxte mu ngi fenkal jantam ci kaw ñu bon ñi ak ñu baax ñi te muy tawal ñu jub ak ñu jubadi su ngeen soppee ñi leen sopp ban yool ngeen am xanaa juutikat yi duñu def noonu it su ngeen nuyoo seeni bokk rekk lu ngeen def lu doy waar xanaa ñi xamul yàlla duñu def noonu it na ngeen mat nag ni seen baay ci kaw matee kon Yeesu mu ngi ñaax fii ne ñi nga xamante ni ñooy suñu bañaale Yeesu ne nañ leen sopp te ñaanal leen loolu la Yeesu wax nañu sopp ñu ni bañ bu ñu yem rek ci sopp leen waaye nañ leen di ñaanal tamit ngir wane ni ñun ñooy doomu yàlla suñu baay mu ne suñu soppee ñi nga xam ne ñoonu sopp amul defuñu dara lu doy waar li doy waar kay mooy nga sopp ki nga xam ne sopp la nga sopp ki nga xam ne daf la sib nga sopp ko loolu si loolu ngay defee nag lu doy waar mais koo xamante ni daf la sopp boo ko soppee dara lu doy waar nekk si loolu la Yeesu wax fii nii kon nañu sopp suñuy moroom nañu ñaanal ñi nga xam te ni ñoo ñuy def lu bon nañ leen ñaanal am na solo kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewlu bi di leen dox daje ci yeneen bés ci yeneen gëstu tamit na leen yàlla barkeel bu ngeen amee ay laaj mën ngeen bind mën ngeen woote donc numéro yooyu ngeen di gis am na WhatsApp mën ngeen ci bind weccante ak ñun ay xalaat jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel ba beneen yoon